Diène TV. mais non barki alxuraanul karim na live bi yéeg gars yi bàyyi leen reetaan yi tey tàppate écran bi tàppate leen écran bi ñu bañ koo signaler ngeen ku nekk ci yéen parce que 10 personnes ngeen àgg 10 000 personnes ma doog a commencé mu gaaw tuuti temps amul. personnes ngeen di yegg ma commencé mu gaaw wuy ma gars yi nag kaa bi gaaw dem waay nag kaa bi gaaw dafa war a danse kaa bi xoolal warut a jeex lii sénégalais yi ñoo ko namoon ñoo ko bëgg sénégalais yi ñoo namu lii ñoo ko bëgg moo tax damay leeral point par point moom teg na nee na dafa ma tegal scénario danu ma woo naa ñëw ci loolu naa tontu ci scénario bi naa tontu ci li mu wax Mia Guissé ak Farba Ngom non loolu sax dama koy placer sax nii laa koy tege loolu nii laa koy tege bépp baat bu mu wax benn yoon man Adama Boss Dey Negri dinaa ci tontu incha allahu rabbi yéegal leen live bi mu yéeg waaye sama yaram tàng waaye sama yaram na tàng waaye sama yaram na tàng sama yaram na tàng waaye ma kat ndayu fi waaye aw ma temps mu gaaw tuuti coow li nag déglu ma bu ci kenn dugg wuy leen ma coow li bu ci kenn dugg man la ak Serigne Ahmed Cissé képp ku ci dugg loola ci dal yaa ko teg sa bopp xam ngeen Adamo xam ngeen jukkoom bàyyi leen ma ak moom ku ma gis ci live nga tudd ma wala nga wax loo war ta wax dinaa toj sa cottu ndey te man xam ngeen ma su ma ko waxee noonu laa koy defee man ak moom rek bàyyi leen ma man ak moom rek ñu nekk combat bi incha allah partagé leen live bi mu yeeg mu gaaw tuuti na live bi yéeg ñu partagé ko partagé leen live bi na yéeg trop na live bi kawe na live bi kawe taamul na live bi kawe gars yi na live bi kawe na live bi kawe waay bala waay bu leen ma kattulu ndayam waay mu gaaw tuuti waay wala boobu na yéeg aw ma temps Cheikh Ahmed Cissé baram bejjaaw bi bu katt ndayam bii baram jeet bejjaaw bu toj lefal ndayam bii maa ngi ñëw Cheikh xam nga lan moo tax ma ñeme la parce que damaa bëgg li nga naan danga koo yor gi yépp nga génnee ko li ngay wax ci Mia Guissé di ko wax ci Farba Ngom looloo tax xam nga sénégalais yi yéen da ngeen a war a sant yàlla may provoquer Cheikh Ahmed ndax da ngeen di bëgg maanaam nee na muy teg preuve ci taabal ji ngeen koy déglu moo tax may toj cott ndeyam waroon naa bàyyi mu sedde mais non non dama bëgg kaa bi bañ a jeex xam nga su ma reculer kaa bi du jeex du ngeen mën a topp lépp moo tax bëgguma mu jeex man su ma noppee day noppi loolu moo tax su ma noppee Ahmed du waxati du ngeen mën a topp kaa du ngeen dem ci Ahmed du ngeen ñëw ci Adamo déedéet bàyyi leen ma rek seetaan leen rek partage leen live bi mu yéeg ma ñëw Sayra maa ngi ñëw ci yow de maa ngi ñëw ci yow mais yow laay tëjee maa ngi ñëw ci yow laay ñëw léegi ma duggaat Cheikh Ahmed gaa yi may seetaan yéen a ngi may dégg yéen a ngi may déglu yéen ñëpp di ma seetaan Cheikh Ahmed Cissé nee na daf ma tëggal scénario maanaam ay doomam moom xaaral ma def ko nii mu gën a leer Cheikh Ahmed nee na daf ma tëggal scénario ay doomam ci boppam nee na ñoom ñoo ma tëggil pour tëggal ma scénario déedéet tegoo ma dil de Cheikh Ahmed dama bëgg sénégalais yi li may wax mu leer dugg ci seen bopp yi ngeen dégg ko Cheikh Ahmed tegu ma dil de ndaw sii di Sayra ñu koy woowee Awa ba ma koy xam xaw ma Cheikh Ahmed ba may xamanteeg moom xaw ma Cheikh Ahmed xam nga kan la ni tegal dil mooy ki nga xam ne Cheikh Ahmed moo ko yónnee mu message ma man Adamo ne ma am naa ay information Cheikh Ahmed Cissé ma dof dem pièce daanu ca pièce ba déedéet bu ngeen gisee Sayra ma wóolu ko dama yàgg ak moom dafa am lu nu dund déjà Sayra nee na ci live bi moom du yàqu Gambien du yàq jigéen du yàq sénégalais du yàqu góor day duul Sayra xam nga kañ laa ko xam dama leen di woo message yi rek ba ngeen xam ne man kenn teguma dil
Ahmed mais moom man xaw ma ne woon man xaw ma ne woon maanaam Sira li ma ko ji ci ay teraanga ak li ma ko defal ak fu ma séq ak moom du def yi parce que man dama woo cartel na ma non Sira du la def loolu de parce que Sira fi nga ko taxawul ak fi nga ko jëlee léegi dama leen di wan rek fi ma jaar ak moom ak ñaata nit laa ko booleel Sira nee na tamit du yàq nit dinaa leen tegal preuve ngeen di gis lépp fi ma xamante ak moom après ma doog a ñëw ci Cheikh Ahmed Cissé ñu seetaan. yaa ngi nii fii lan xamante Sira mu yónnee ma ay photo yaa ngi nii vidéo ab cagala moom cagala quoi mi ngi nii moom ab cagala rek bu nuy la topp mi ngi nii danga koy fay rek mu defaral li nga bëgg ab cagala waaw léegi xaaral ma ñëw yi mooy ay vidéo yi mooy ay photo moo ma ko yónnee woon ci boîte de nuit yeeg yooyu lay topp mi ngi nii moo nekkat nii moom cagala rek léegi maa ngi ñëw moom ab cagala léegi maa ngi ñëw léegi ma ñëw xaaral ma génne yi ok léegi ban xamante yàgg na wan naa leen ko 21 juillet 2023 laa xamante ak Sira gis leen bu baax léegi photo yaa ngi nii moom la ma yónnee gis nga ko yii moom ma ko yónnee di effacé yàgg na de booba Ahmed Cissé ñëwagul xoolal 15 août 2023 déglu rek bu baax déglu rek yëpp moo ma ko yónnee dama leen di wan rek njëkk na maa yónnee ab cas 26 septembre nee na du yàq nit 26 septembre 2023 mu ne ma kii déglul wax la nga yónnee ma ay vidéo yaa ngi nii téléchargé wu ma ko sax dégg nga xoolal nee na moom du yàq nit de moom la ci live fu Cheikh Ahmed xoolal lii ay vidéo la ma yónnee la motifu nit mi ngi nii fu muy kattantee mi ngi nii léegi déglu leen ko. xale bu góor bii benn Sénégalais la ñu ne moom la tudd Ngor la dëkk lii lay def xale bu jigéen bu mu àndal filmé la bu pare di la si chantage am na benn Sénégalais bu ma ko envoyé mu ne pour ma wax la nga dugal ko si réseaux sociaux yi ñu xam pour mu bàyyi pour xale jigéen ñu bàyyi xelam si moom parce que lii la muy def daf lay tëddee ba pare bu la tëddee ba pare mu jël la photo la boo tëddee di nelaw jël la photo la. lii la ma wax ma ne ko defuma léegi maa ngi ñëw ban ko jàppee police ci lay ñëw xoolal message yi yëpp moo ma ko yónnee ci ay nit moom Sira appel vidéo bi moo ma ko yónnee mi ngi nii appel vidéo bi moo ma ko yónnee léegi xaaral ma ñëw dama lay ñëw rek yi audio yi yëpp moo ma ko yónnee li yàgg na de avant Cheikh Ahmed la moo ma jox numéro bii nii na ma. dafa gis mu nekk rek baax na jox naa ko sa number in case pour la message bii moo nekk number pour suma message amul problème suma mag bu baax la. musuma koo ñeme déglu leen rek fii lañ ko jàppee police xoolal. police yi ñu ngi ni dañ ma woowaat ci biir police bi maa ngi nii ci biir police bi naan. pour wax leen duma fen rek waa ji da koo katt ba pare dem déposé ko ci police yi ñu jàpp ko gisul Cheikh Ahmed gisul kenn man maa ko dimbali boole koog lëz maa woote lijjanti ba procureur ne bàyyi na ko ma woo lës ne ko taalal sa oto nga dem jëli ko li ma ko ji ci teranga lës dem jëli ko yóbbu këram katt ko mu ne daa nob lës xaritu di jëxa saala moo xees nii rek lës a ko jëli ba këram katt ko katt yu neex may ko paas mu dugg ci njaga njaay yi maa ngi ñëw foofu ci katt yi yëpp. police yi ñu ngi ni dañ ma woowaat ci biir police bi maa ngi nii ci biir police bi naa la woo ci kanam. xoolal mu bind ma nii des police déglul. woote nañ fa léegi nii. déglul woote nañ foofu ci commandant bi dina la bàyyi woote nañ fa léegi nii jot nañ commandant. pour wax leen ne li ma ko ji rek laa leen di wan après ñu doog a ñëw déglul. waa ji moom gaa ñu ko jàpp parce que dafa mel ni dafa fay ñu ni police yi fii nii xaalis gaa ñu ko jël teg ma suma kaw su ma fi jógee naa la envoyé vidéo bi ak numéro. dégg nga may leen ma ñëw rek may leen ma ñëw pareegu ma de. après nag léegi après nga wax ma ndax da nga am foo nekk wala amoo foo nekk ba ni ngay ñibbee ma seera loolu tamit dégg nga. ma chaque jour dama koy dimbali ci hôtel yi la dëkk ñu koy wër di ko kat rek wër na yàlla maa ko jox numéro lëz a ngi nii mooy xarit di jaxasaa lëz ma ne ko woo naa lëz dina la jël si dina la bàyyi mu déggoonteeg lëz xoolal li ma bindal man dégguma anglais ñi dégg anglais liir leen li ma bindal
mu ne lan thank you most his wish me he just can pay you wish to God lii lan la ci anglais maanaam daf ma sant gërëm ma daal ci li ma def maanaam dama comprendre xam nga man dégguma anglais moo tax dama leen di wan preuve rek man dégguma anglais lan la wax fii bindal leen ma ko message ma doog a continuer anglais laa déggul quoi mi ngi nii xam naa daf may remercier ci li ma ko jàppale ci policier yeeg yooyu léegi ñu ñëw ba fii ma ne ko Liss est very good person maa ko traduire pour yónnee ko déglu leen. jërëjëf yal na la yàlla fay. Adama yal na la yàlla fay. dégg ngeen lii tax ma ñeme ko dama leen di wax rek. man ma bàyyi. xoolal. lii moo nekk nombam baa ngi nii fu mu nekk nii man bëgguma sax nga yónnee nombam bi kenn dama bëgg nga message ko moom understand nga soo ma ko message alee nga wax ko ne bu mu foog ne police bu ma yóbbu loolu dina tax man ma bàyyi ek lay kalkal ne vidéo yëpp mu ngi sa loxo suma paas bi nag ma ko yónnee ma dellu Gambie su ma yónneewutee sama paas ma dellu Gambie. dégg nga waa ji da koo indi ba Dakar katt ko ba pare jokku ko xaalis mu yónnee ma vidéo yi yónnee ma yëpp dem boole koog police yi ñu jàpp ko Sira maa ko génnee moom la doon expliquer ci live bi mais Ahmed Cissé moo ko dagg ne ko bul eggale ndax mi ngi la doon yóbbu amoon na nag benn temps ma nekk loolu la leen doon nettali mais Cheikh Ahmed Cissé moo bëgguloon mu wax ko parce que day daanu parce que fi ma ko ji la ak teraanga bi ma ko yóbbu ma boole koog lës jëli ko mu bindal ma lii gis ngeen ci anglais ba ma ko xamee yàgg na de déglul. léegi laa ak sa kër sa xarit bi he's very cool amul benn problème génnee na ma dina na ma lekka ba suur mu jëndal ma chicha ma tuux mu andi si waat ma kër jëndal ma orange he's very cool mu ma doon waxtaan. Lës lay wax. thank you so much. Lës lay wax. fu ma jël. déglul. léegi laa agsi moom daf ma andi rek bu mu wàccee ma si bunti kër bi sama lam continué mu dem. Lës lay wax moo ko jëlee woon ci brigade bi police. si appartement fu ma jëlal li lekk waaw moom kañ dafa baax moom kañ ama fayam bi daaw lekk dafa baax lekka moom ñaaku ma ko def ma dee jox ma lekka def ma dee jox ma naan te daf ma dee woo always. Lës lay waxal ba tey. yàlla fay. déglu leen ni may ñaanale. Adama naka yaa ngi fay. maa ngi nii si moto bi di ñibbi jërëjëf thank you so much. naka la mu fi daal sax man nag dama bon man bu ma dee xam ne di seen tur loolu moo nekk sama problème sa xarit taral na ma maa junal ndeewu añ ak reer every day pare may na ma paas pour ma ñibbi maa ngi nii si yoon di ñibbi jërëjëf yal na la yàlla fay sa xarit bi ku baax la thank you so much. ok léegi dama leen di wan rek. Cheikh Ahmed dama leen di nettalil avant Cheikh Ahmed Lës sax woowoon na ma ne ma ngir yàlla ak yonent bi bul tudd sama tur ci live bi mais Lës maa ngi lay jéggalu leeral moo taxoon rek ma ne katt nga ko yaa ko jëli woon ca brigade ba dama doon leeral pour sénégalais xam li may wax maa ngi jéggalu Sira mi awala tudd caga bu mag la gi ngeen koy gisee nii dañ koy wër di ko katt rek moom ci hôtel yi lay topp boîte de nuit yi amul lum lekk amul lum naan barki Serigne Babacar Sy ban ko jàppee maa ko doon jàppale di ko booleeg ay nit ma am ci moom confiance nag woo ko ba ma ko woowee xam naa moom moo woo Ahmed Cissé enregistré ma yónnee ko Cheikh Ahmed Cissé ndax nee na dafa woo Cheikh Ahmed tegal ko ne ko léeg-léeg lii man bu ma waxee damay gëm parce que fi nu jaar la xam nga kan la ni pièce mooy koo xamante si nii dafa ñëw ne la Adamo ça va man la diw yor naa information Cheikh Ahmed Cissé ñi ma ko def ñëpp dama leen da bloqué kii dama koo xam kii man maa ko woo kenn yónneewu ko ci man déedéet man maa ko woo ne ko dama joteeg Cheikh Ahmed mu jël téléphone am xam naa woo Cheikh Ahmed mais loolu dara da nga wóolu nit di seq ak moom dara nit ki dem war la mi ngi mel ne ci politique bi rek da ngay far ci Ousmane Sonko yaakaar ci moom dara Ousmane Sonko mënu la koo jox ngay wëlbati ku dem ci Macky Sall commencé génnee secret Ousmane Sonko mais loolu dara loolu c'est la vie moom dafa duul mu ne
lépp lu mu Adama masa di waxati ñi nit bu leen ko gëm parce que day fen déedéet lu ma masa wax sénégalais yi dama koo teg ba mu leer woo nit ki mu leer naññi lii mi ngi doog a am sama àdduna lii mi ngi may doog a dal te ci kii mu ma dale sax yaakaaruma ko ci woon ci moom ndax dama koo taxawu fu ne mais loolu man terewumaa lekk terewumaa naan Cheikh Ahmed man Sénégal kenn mënu ma fii defal defet kenn mënta wax Sénégal fii ba Adama nekk fi ku ndaw déedéet man ku mag laa benn bi yaa ngi wax naan Farba Ngom mi yaa gise digganteem ak Farba Ngom Adama xam na ci dara wax na ko te kat na laag def na la nangam dina ko génnee du dëgg Cheikh bi da ngay toj sa lëfal ndey soo amee loolu kattal ndeyam ci taabal ji man maa la ko wax li nga wax yeneen ak yeneen ci kilifa yi man ñi may séqal ñëpp sama digganteeg ñoom lay dem samay niti bopp lan Ilimaan bi nga tudd sama papa la sama lépp la lu ne la may defal sama digganteeg moom kenn mësu koo xam waaw Doora sama nit ku baax la ñeneen ak ñeneen samay nit lan mësumaa jël seeni secret di ko génnee te Adama mës sa wane ci réew mi loo xamante ni du dëgg lépp lu ma mës a wax dëgg la lii daf ma bett ci siraam yi nga xam ne dama koo taxawu policiers yi jàpp ko ma taxawu ko jël génnee ko woo lës may ko lës katt ko teral ko may ko xaalis muy jooy amul paas barke Serigne Babacar Si ma taxawu ko moo tax ma wóolu ko de bu ma joxee information ma jël ko defal ko information bi génnee ko lii la mais Ahmed bul ne maa ko tëggal scénario maa ko def nangam déedéet boo dee tëgg scénario yow yaay yónnee Sira ne ko demal ci Adamo ne ko am naa information Cheikh Ahmed Cissé bu boobaa man du ma ko wóolu mais man maa ko woowal sama bopp moom dalaa woo rek xam nga moom pauvre la moom bu la woowee nga ne ko defal lii naana gérer lii rek mu dugg ci moom boo ko waxee 50 000 30 000 rek loo bëgg dala koy defal day joxe lëf li ci 10 000 da nga koy katt ci 5 000 moom cagala buy taxawàllu cagala boo xam ne day wëreelu amul fu mu dëkk foo ko wax rek fa lay nekk mi ngi nii moom lépp photo bi yëpp la may yónnee ay mai de bain sax maa ko dul xool taluma ko cagala bu mag ma ñëw yii yëpp duma ko xool yëpp moo ma koy yónnee duma ko xool sax lii yëpp di ma provoqué yàgg na de kii ba ma ko xamee maa ko dul seetaan léegi nag Sénégalais yi dama bëgg ngeen xam ne kii ab caga buy tàquwaalo la. Deuxième point bi may ñëw maa ko booleeg lës katt ko ba ko lës katt damay ñëw ci vidéo yi lës sama xarit la Sira wan waxoon naa la ko nee naa la du ma yàq nit de mais sama digganteeg moom lépp lu ci xew sax du lu ñuy wax ci live fii ci live ndax ci live sax kenn mënu fee wane dara dama lay wane la yow ba ma la booleeg lës lépp lu fa xew xam naa ko lépp lu fa yëg maa ngi moom te su may katt sa ndey dalay bett del toog di seetaan ba la maa coupé live bi ba live bi coupé bu live bi coupé dinaa dëgg sa ndey ba nga xam ne
toj naa sa lëfal ndey parce que man ku ma kaata ma fayu dama amoon ci yow confiance wóolu la nga woo Cheikh Ahmed wax ko mu ne la doxaleen nii sama xel musa dal cartel laa njëkk a woo cartel ne ma sa waay la de yaa ko génnee ci situation man nandite laa de xanaa xam man nandite laa parce que sama xel sax dalul woon barke Serigne Babacar Sy dama woo cartel ne ko Sida mi ngi may jox ay information ci Cheikh Ahmed est-ce que information yi moom mooy loolu yow wóolu nga ko man de wóoluwuma information yi mu ne ma Sida du la def loolu ndax dafa am foo ko tax 23 laa ko xam taxawu ko fu ne barki alxuraani karim 2023 taxawu ko fu ne boole ko ay nit dimbali ko mais lii du gàcce gars yi déedéet teguñu ma scénario teguñu ma dil man maa woote mu woo Cheikh Ahmed ne ko defal lii defal laa Sida moom gëmul dara moom xaalis rek la gëm moom boo ko diggee xaalis wala nga ko dara rek mu gérer li nga bëgg a gérer moom xaalis rek la gëm lii du gàcce du daara dama wóolu nit yàgg ak moom Cheikh Ahmed boole wuñu de kii dama bëgg mu leer wane naa kañ laa ko xam ak kañ la ñu xamante wóolu nit yàgg ak moom mais nit ki ma wóolu yàgg ak man mu war ma loolu du dara mais buñ ci jaarale di profito Adama ni lay def Adama déedéet dama wóolu nit ki war ma léegi nag loolu seetaan leen nga man ak nit ki fan la ni mujje man ak Sayra Awa seetaan leen ma fan la ni mujje lenn nag moo ma ci xaw a naqari gars yi lenn moo ma xaw a naqari ci affaire yi muy ndaw si di ñuy woowee Binta te ñu yónnee ko photom dafa taal live di jooy dem ci ayron di jooy ñu bari seetaan nañ ko di jooy mu ne dafa am jëkkër mu ñaan na yàlla na ma yàlla bàyyi ak yéen yàlla na ma yàlla àtte ak yéen mais dama ne la Sayra déggal Bintu boo amee koy waxal dangay wax ak Cheikh Ahmed Cissé mi jël sa photo yónnee ko Sayra pour jox ko Adama ne la yow la ëmbal yow la biiral yow la kat te nga am jëkkër dama ko bëgg a leeral kanamu Gambien yi man defuma la dara jëluma sa photo yónneewuma sa photo moom Ahmed Cissé moo jël sa photo yónnee ko Sayra yónnee ma ko parce que dafa dem ci live di jooy Gambien yëpp wër ko mu ne dafa am lu ko wetti Gambien yi wër ko mu ne dafa am lu ko metti daa am lu muy naqarlu man dugaluma sa photo danu ma yónnee ma teg moom moo yónnee sa photo Sayra pour Sayra teg ma dil mais c'est bon Sayra moo ma teg dil mais d'accord mais Sayra man après man ak moom dinaa ko seere mais Cheikh Ahmed dama bëgg xam benn affaire nga pour nga xam ko mooy man Adama Boss Day Negri sama niveau mënoo koo wàccee man ba Adama Boss Day Negri ni ma mel ci réew mi kenn du ko dindi man Adama Boss Day Negri fii ci réew mi fii xanaa beneen man nga dem Chine man nga dem Afrique man nga dem Canada mënoo yàq ci li may def virgule te man sénégalais yi xam nan man may kan lii mi ngi may doog a dal ba ma juddoo ba tey nit ñëw jox ma ay information dugg ci live wax ak nit ka nga xam ne nii moom laa joteel mu ñëw génne information yi première fois dans l'histoire Sénégal mi ngi may doog a dal man lépp lu may génnee day leer preuve la te lépp lu ma mës a génnee kenn laam-laamewu ko lu may téye la mu doon original mais Sayra dimbali naa ko am naa lu mu séq ak moom yàgg na ma wóolu ko sukkandiku ci information yu ma jox ma dugal ko mais loolu du dara loolu du gàcce de déedéet mi ngi doog a am dañu koy accepté mais lii da lay jàngal fi li nga def nii Cheikh Ahmed dara danga may jàngal lii da lay jàngal àdduna pour nga yeewu ci yu bëri comprendre nga pour yu bëri nga yeewu ci man jàpp naa ne dara newu ci de aayul àdduna lay jàngalaate pour nga xam say nit xam ci ñi ngay dugg xam ci ni ngay jëfalanteel mais Sayra bu ma paree ci yow nga xam ne yàlla julli rek la santaane barki Serigne Babacar Sy di nga ma woo di jooy dama dimbali ma Adama sarax ma ngir yàlla dimbali ma di nga ma jooy yow di nga ma woo Sayra di nga ma woo téléphone di jooy naan ma baal ma àq maa ngi jéggalu kooku kay man maa la ko wax te yow su ma la ko waxee war nga koo gëm xam nga ma te xam nga fi nu jaar te xam nga li ma la xamal xam nga li ma la defal su ma la ko waxee gëm ma coupé live bi rek moo tee ma nekk ci say affaire incha allahu rabbi gars yi loolu laa leen bëggoon a leeralal ne la Cheikh Ahmed
da nga ne da ngay génnee Farba Ngom ñëwal ci Farba Ngom nga teg preuve yi ci taabal ci boo paree ci Farba Ngom nga ñëw ci Mia Guissé man ma ñëw ci yow sa diggante ak Amadou Ba ñaata xaalis la Amadou Ba fay ba ngay saaga Ousmane Sonko wala di taakale ju may appel yi nga doon déggoo ak Amadou Ba ak ci kan la daan jaare la xaalis bi ba mu ñëw ci yow léegi jeex na noonu la rek maa ngi lay xaar nag laayifal continuer dinaa taalaat man sama laayif dinaa leen jël sama gars yi insha allahu rabbi. dam la bëggoon yégal ni ka rek. jarul ngay perte sa temps. jarul ngay perte sa temps. dëgg la. gis nga sénégalais yi. ñoo jóg ñu ne danoo bëgg def coalition képp ku yàq sénégalais ñu jàppale la pour nga yàq sénégalais. nanu dem nanu seetaan ba ci kanam. dëgg la. man kii Ahmed Cissé boo gisee mu may attaqué fan yii. waaw. Ndeye Gueye laa gis mu attaqué ak Papa Boy Djiné. ñuy ay sénégalais. fierté sénégalais. Papa Djiné di yëngatu si wàllu bëre Ndeye Gueye di yëngatu si wàllu fecc. ma gis benn nit koo xam ne nit ku yées la nit ku bon la nit ku tekkiwul dara la nit koo xamante ni ëllëg bu deewee place am direct safara lay doon di ko attaqué. ma génn ma dal si kawam. loolu naqari ko mu dem mu sosal ay sénégalais. ay icône benn si ay Doro Gueye ay Waly ak ñeneen di fen yenn sénégalais dem di ko soutenir di ko jàppale. gis nga pare na si Waly ak Doro Gueye maa ngi dégg si sa wax nga ne nee na xaw ma Farba Ngom ak Mia Guissé dina ñëwati foofu mu duul barke alxuraanul karim Mia Guissé xaw ma ko xamaanu ma ko mais lépp lu mu nar a wax si Mia Guissé ay duul la. ay fen la de kooku de bu naa ko garanti man. Farba Ngom it lépp lu mu ñëw toog fii pour wax si Farba Ngom ay duul la. kooku dafa leer koy defee parce que ay sénégalais ñoo koy soutenir di partager dina taal dëkk bi dina yàq dëkk bi barke alxuraanul karim. kii lépp lu mu ubbi si gémmiñ bi waxul la jigéen ko jur rek lépp lu mu laax ay dul la sur le Saint Coran duulam yëpp du ñëw andi kaamil comme ni ma ko waxee woon keroog teg ci wetam mu jàpp ne sénégalais lii may wax kaamil la Mia Guissé def li du ko def xamalul dara Mia Guissé mu ngi fu mu nekk biir Sénégal musul fréquenté Mia Guissé mu ngi ca Amérique xamalul dara Mia Guissé bu ñu ko xamaloon dara sénégalais yi ñooy génn wax ci Mia Guissé Farba Ngom it loo ko xamalit si Macky Sall la nekkoon xëy na ñenn si ay Pastef dinañ ne sàcc la dem la lii kala ainsi de suite moo tax ñu naan gaawal ñëwal si Farba Ngom bu paree foofu it dina ñëwaat si keneen ba mu toogee fii di wax si Ousmane Sonko naan Ousmane Sonko dëbb na si gënn gi laal na Adji Sarr vidéo yi ñu ngi fi ainsi de suite li may bañ nga daanu mooy comme ni nga naan Amadou Ba lim ko doon fay kii Amadou Ba musu ko fay dara billahi wallahi wa taalaahi man ci élection yi avant campagne toog naa ak Amadou Ba maa moom kott ba élection yi jeexee it Amadou Ba maa moom kott Sall balaa boobu it Amadou Ba day ko téléphone am di ma woo kii Amadou Ba musul jokkoo ak moom damay bañ nga dugg si live di wax bay waxu Amadou Ba nit ku rafet xol la du gis salopard bu mel nii di dem dinaan daf koy woo téléphone wala leneen kii lu mu mën a duul ci kaw suuf dinañu dem ba jour sénégalais yëpp xam ne kii ndeke lu mu mës wax ci àdduna yëpp ay duul la tey benn Adji Sarr toog na këram mu ngi koy duulal Adji Sarr xam na ni fenkat la ñëw na si Kaliphone xam na ni duulkat la dina ñëw si benn Mia Guissé ne ndeke kii kay lu mu doon wax keroog Kaliphone yëpp ay duul la parce que nii la ma duulalee mu ñëw Farba toog këram ne la kii ndeke lu mu doon wax si Doro Gueye ak Waly yëpp ndeke duul la étape par étape rek ku nekk di nga jot sa jour sénégalais nag moo bëggut Sénégal yaa ngi ko wax léegi-léegi nee nga gel bi nee na moom du yàq mbokku gambien am bisimilah gambien yi ñu ngi protéger seen mbokku gambien mais sénégalais yi ñooy yàq seen moroomu sénégalais loolu nag dafa yàgg loolu loolu dafa yàgg si sénégalais Europe bii ñu nekk sax booy liggéey si société Europe bii ñu nekk booy liggéey si sénégalais mu xam la yow amoo kayit sénégalais ba da koy jaral dem ci patron ba ñëw ne kee amul ay kayit dem sax police wala gendarmerie pour signaler la sénégalais moo mel noonu tubaab melul noonu ñekk melul noonu keneen sénégalais yi ñoo jël seen xol yi léegi daf ko xol wala kaana dem la bëggoon rek ne la noppalul kii lu mu bëgg mooy buzz la bëgg billahi wallahi wa taalaahi Adamo kii nu ma ko xamee amul benn sénégalais bu ko xamee noonu te ñi mu jot a sekkal yépp ba gis si moom que fen na leen duul na leen tey ñooñu dinañ toog ne Kaliphone bi lu mu wax si kii lépp billahi wallahi wa taalaahi barki alxuraanul karim ay fen la man nag ay fenam man dérangé wu ma
man ay fenam dérangé wu ma parce que kilifa yi mu toog yaakaaroon ne mën na ma jaxaseeg ñooñu toog nanu ne kii lu mu wax ñun ñëpp xam nañ ne ay duul la c'est-à-dire xol bee neexul parce que mënatul ñëw Sénégal nee na léegi xaaral ma diaboliser sénégalais yi yàq deru sénégalais yi wax loo xamante ni sénégalais yi seen biir dinañ lekkante seen biir c'est son problème moom xam na ni bu waxoon loo xamante ni benn audio rek teg na ko ci Kaliphone dinaa am gàcc wala mu génne benn vidéo rek fu Kaliphone waxee dinaa am gàcc mais du mës a teg audio fi ma waxee du mës a teg vidéo fi ma waxee bu demee comme barki dem nu mu def ànd ak benn gel sénégalais dem def audio ba gel boobu toog di jooy mu ngi